Bonjour, bonsoir chers abonnés, j'espère que vous allez bien. C'est votre frère Goumba Diaw d'apprendre des langues en Wolof. Welcome back. Alright, donc cette vidéo est faite pour aider les locuteurs du Wolof à apprendre le français à travers le Wolof. Et bien sûr, les locuteurs du français peuvent en bénéficier pour apprendre le Wolof également. Ok, so n'oubliez pas de vous abonner, liker et partager les vidéos, guys. am na ci solo ñu ngi leen yu baax di leen ziare sama mbokk yéen ñu may topp ci apprendre des langues en wolof seen mbokk la Goumba Diaw di leen dalal baax ci seen beneen bindub jàng français jaarale ko ci làkk wolof ñu andi leen tey yenn ci ay kàddu yu ñu jàpp ne am na solo ngeen xam ko loolu dina dimbalee ñi dégg wolof bëgg jàng français te également tamit ñi nga xam si ne dégg ñu wolof waaye tamit mën nañ ci jaare ci vidéo bi jàngale ci wolof, right? Ok, sans plus tarder, let's jump right in. Il sait ce qu'il fait. Il sait ce qu'il fait. xam na li muy def moom ku góor ki bu fekkente ne jigéen da nga naan elle nga koy remplacer le pronom personnel, alright? Il sait ce qu'il fait. xam na li muy def. Il sait ce qu'il fait. D'où ça vient? D'où ça vient? lii fan la jóge wala loolu fan la jóge lii fan la jóge d'où ça vient? D'où ça vient? Je vous pardonne. Je vous pardonne. Je te pardonne. Je te pardonne. baal naa la. baal naa la. jéggal naa la. jéggal naa la. Je vous pardonne. Je te pardonne. C'est bien ça la question. C'est bien ça la question. Voilà la vraie question. Voilà la vraie question. loolu mooy laaj bi nag. loolu mooy laaj bi dëgg-dëgg. C'est bien ça la question. C'est bien ça la question. Voilà la vraie question. alright di wax ni nga xam dañoo bëgg jàng ba tey anglais ci wolof di leen fàttali ne am nañ programme yu ñu faral di joxe ci whatsapp ci ay groupe whatsapp jàng anglais jaarale ko ci làkk wolof, right? So ñi nga xam si ne xëy na njàngum anglais moo leen yitteel mën nañu jokk ci numéro bii nii 0033 bi 758 40 87 55 ku ci bëgg bokk mën nga ñuy jokk ci whatsapp bi su ko defee dina leen andil ay leeral yi incha allah mooy numéro boobu ngeen gis ne 0033 bi nga ñuy jokkee formation 3 mois lay durée li ngay fay lépp mooy 13000 kon loolu yomb na guys, right? Let's continue. Arrête de te plaindre. Arrête de te plaindre. Arrête de te plaindre. Cessez de vous plaindre. Cessez de vous plaindre. bàyyil jàmbat waa ji jàmbat nga waaye sax bàyyil jàmbat yi bàyyil jàmbat. Arrête de te plaindre. Arrête de te plaindre. Cessez de vous plaindre. Cessez de vous plaindre. C'est fabriqué en Chine. C'est fabriqué en Chine. Siin lees ko defaree dafa produit ak yu ni mel daal nga ne produit bi masalan Siin lañ ko defaree sam nga ne ce produit est fabriqué en Chine, alright? C'est fabriqué en Chine. C'est fabriqué en Chine. Siin lees ko defaree. Pardon, ce n'était pas intentionnel. Pardon, ce n'était pas intentionnel. mi ngi mel ne ngay jégalu rek ci benn mbir boo xam ne xëy na teyoo ko maanaam dangaa juum pour def ko waaye jubluwoo ko ci daal baal ma teyuma ko baal ma jubluwuma ko ceeg am yu ni mel. Pardon donc mën nga waxee expression yu bari ci français bu ci njëkk mooy mën nga wax pardon monsieur, veuillez m'excuser, je vous prie de m'excuser yu ni mel donc bari na. mën nga wax pardon ce n'était pas intentionnel monsieur ou madame. wala mën nga wax ba tey je suis désolé ce n'était pas voulu mën nga wax ba tey désolé je ne l'ai pas fait exprès teyuma ko daal jubluwuma ko ci. Désolé je ne l'ai pas fait exprès. Pardon ce n'était pas intentionnel.
Je suis désolé, ce n'était pas voulu. Je suis désolé, ce n'était pas voulu. Désolé, je ne l'ai pas fait exprès. Désolé, je ne l'ai pas fait exprès. baal ma teyuma ko. jéggal ma teyuma ko. Et alors? waa léegi nag et alors? Et alors? Qu'est-ce que tu demandais? Qu'est-ce que tu demandais? Qu'est-ce que tu demandais? wala ba tey man nga wax tu demandais quoi? boobu nag moo gën a formel. Tu demandais quoi? fekkee na nga bëgg koy vouvoyer wala nga bëgg de manière formelle waaw mën nga jëfandikoo qu'est-ce que vous étiez en train de demander? Qu'est-ce que vous étiez en train de demander? lan nga doon laaj loo doon laaj sax. Qu'est-ce que tu demandais? Qu'est-ce que tu demandais? Tu demandais quoi? Tu demandais quoi? Qu'est-ce que vous étiez en train de demander? Qu'est-ce que vous étiez en train de demander? lan nga doon laaj. Je n'arrive pas à y croire. Je n'arrive pas à y croire. Je n'arrive pas à y croire. Je ne peux pas le croire. Je ne peux pas le croire. mënuma gëm lii mënuma ko gëm de. Je n'arrive pas à y croire. Je n'arrive pas à y croire. Je ne peux pas le croire. Ok kon guys loo moo doon vidéo bi. Merci beaucoup d'avoir regardé la vidéo et n'oubliez pas de vous abonner, liker et partager. dana ci am solo loolu mooy tax chaîne bi mën a jëm kanam. Alright. Merci à vous tous and see you next time. À bientôt, Inch'Allah.